madame la vice-présidente di ko dalal jàmm ci këram di ko dalal jàmm ci njabootam parce que ñun ñi ñëpp toog fii ay njabootam lañu Oumar Niass mi toog man mi ak ñun ñi nga xam ne ñoo organisé mi bi ngànk ko ñëpp ay njabootam lañu démb balaa tey te saa yu ñu jógee gis nañ ko mu jóg taxaw suñu wet jàppale ñu duñu tete bi bu mu ñuy dara ba léegi ñu toll nii macha allah donc madame ñu ngi lay remercier di la sant di la gërëm di la wax ne li nga def niilul li nga def ci géejawaay tout le monde en est reconnaissant ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yàlla guddal say fan wéral say cër la remercier bu baax a baax ku xam teraanga mooy def teraanga yow da nga xam teraanga te teraanga rek nga mës a def depuis bi nga ma xamee 96 ba léegi teraanga moo dox suñu diggante ba may def le podium di carnaval nga jàpp ci boobu ba léegi nii saa yu ñu la soxlaa da ngay ñëw da ngay présent da ngay accompagner da ngay conseiller yàlla na yàlla guddal say fan merci beaucoup madame di nuyu bu baax mbooloo mi fi teew yëpp di jiital ci mbooloo bi monsieur Manga mi toog ànd ak madame Sarr ñi nga xam ne dañu représenté mun naa wax le ministre de la culture tey ci jataay bi parce que ils viennent de la galerie nationale représenter madame Ndiaye la directrice de la galerie nationale bi nga xam ne non seulement moom moo boot les artistes plasticiens ñi nga xam ne ñan lañu jagleel tey cérémonie d'ouverture bi mais également ñoom ñoo nekk benn bànqaas bu am solo ci ministère de la culture donc tey teewaayam fii dafa nekk lu ñu réconforté ndax ñoom galerie nationale aussi dañu nekk partenaire ci festival bi parce que ñun dañu am benn gis-gis boo xam ne dañ ko remarqué bi ñu leen rencontré la directrice ma waxtaan ak moom beneen gis-gis la am gis-gis boobu mooy tijji la galerie nationale à la qualité quel que soit le nom bi koy porté muy ku siiw mbaa ku bañ a siiw mu jóge ci région yi mbaa mu jóge ci banlieue yi ak fu mu mën a jóge su fekkee lu muy def am na qualité moom de galerie nationale ñu ne leen nag dañu ñëw xool suñu exposition bi xool suñu artistes yi seet ndax am nañu qualité am déet donc loolu ñoom ñu nekk partenaire par rapport ak projet bi di sant di gërëm mbooloo bi fi teew yëpp di ci teg suñu grand suñu kilifa Seyni Diagne Diop waaw parce que sànq maa ngi ko doon wax ci madame la vice-présidente Aïda Sow Diawara dama koy waxaat aussi ci doyen bii toog nii Seyni Diagne Diop fii ma toog nii moom moo fi war a ñëw toog fi parce que mag la moo xam ne mi ñun bi ñuy tàmbali nekk ci affaire art bi moom lañ fi fekk collectif des artistes plasticiens bi ñu créé bi nga xam ne man secrétaire général la ci moom mi mooy président bi plastique mun a dem ci kanam art plastique mun a am promotion fii ci département de Guédiawaye immigration clandestine bi lu mu yàq ci dëkk bi xëy na dans 10 ans lañ ci rendre compte yi dee ci géej gi xale yi dem ci àll bi di fa tumaranke xëy na dans 5 ans 10 ans la ñuy rendre compte ci méfaits yi ci conséquences néfastes yi mu am ci société sénégalaise ñu ne ñun duñu croiser les bras mais en faisant quoi il faut faire des propositions yoo xam ne xale yi dañ ciy mën a téye parce que en réalité c'est ça lendemain meilleur la ñuy wuti mais war nañu war a mën am possibilité jox leen ko fii dans le secteur dans lequel je suis dans le secteur de la culture dans lequel je suis ça fait des années maa ngi ci donc am na ci ay xalaat yoo xam ne am naa ko man ak ñeneen ñu waxtaan ci mu bañ a nekk rek lu ñuy def noonu ba màgget ak seen art parce que malheureusement Guédiawaye bari na ay artistes yu am talent yoo xam ne dañuy dem ba màgget te duñu mën a njëriñu ci talent bi dund ay dund yu metti bu dul ay appui ay mécènes yu mel ni madame Aïda Sow Diawara day seen dund day metti ñu jël ñetti secteur ñu jéem a seet nu ñu ko développé 2023 2024 nañu développé secteur yooyu le secteur des arts plastiques en nous appuyant ci grand yi le secteur de la musique en nous appuyant sur l'orchestre national le secteur de la danse et de percussion ñi nga xam ne sama doom bi Issa ci la nekk nu ñuy def ba accompagner ñetti secteurs yooyu ba jeunes yi nga xam ne ñu ngi secteur yooyu mun a gis seen bopp ba mun ci tekki naka la ñu war a mën a def ba ñooñu mën a dund ci seen art ñu ne dañuy créer des résidences de création artistique résidence musicale bi ñu créé dañoo jël 12 artistes musiciens yu nekk fii yoo xam ne malheureusement amuñu sax single te pourtant ñu yàgg woy ñu mun woy mais problème de moyen tee leen ba single sax jotuñu koo am ñu ne ñooñu nañ leen jël ñu woo orchestre national ñu bind ministre de la culture mu boole ñu ak orchestre
je le remercie au passage ministre de la culture monsieur Aliou Sow ñu remercier ko bu baax remercier aussi madame la vice-présidente Aïda Sow Diawara mi nga xam ne wax nañ ko suñu wax porter suñu dossier ba foofu wax ko bii ko marraine bu mot marraine la parce qu'elle a porté le dossier au plus haut sommet ba ministre bi contacté Galerie nationale contacté Sorano contacté Grand Théâtre contacté l'orchestre national jox leen suñu dossier ñu ne accompagner leen acteurs yi par rapport ak concept bu ñu def par rapport ak projet bu ñu def donc orchestre national tey si suba ñoom Madior fa la ñu nekkoon répété ak orchestre national ñoom Khalil répété ak orchestre national donc ils vont sortir 12 titres yooyu on va les jouer au Grand Théâtre non seulement day nekk seen single nekk une compilation mais Grand Théâtre aussi nee na day accompagner day accueillir Guédiawaye au Grand Théâtre mu nekk opportunité pour ces artistes là ñu mun a feeñ ñoom tamit parce que artiste boo feeñul kenn du la xam doo mën a njëriñoo sa talent lu talent bi rëy bu ko nit ñi xamul doo ko mën a njëriñoo donc projet bi mooy fexe ba promouvoir artistes yi ba ñu xam leen artistes musiciens dañ leen accompagner de 2023 à 2024 ba ñu nekk des artistes connus sur le plan national au moins dans un premier temps ce projet bi mooy les artistes plasticiens yi expo bi mooy Seyni Diagne Diop ñu accompagner ces jeunes artistes plasticiens avec l'accompagnement de la Galerie nationale ñu travailler sur des œuvres de qualité ñu exposer leen au niveau de la Galerie nationale qui est vraiment le temple des arts plastiques le temple vraiment de la création artistique dans ce domaine-là dans ce secteur-là ba ñoom ñu mun leen xam ba ñu mun a nekk am dimension ay Kalidou Kassé ay yeneen dimension donc ay jeunes yu mel ni René ay yeneen artistes yoo xam ne kenn xamagu leen yu am talent lool yu mel ni Cheikh Tidiane Sall yu mel ni Caporal ñu mun leen xam donc ça c'est le deuxième aspect du projet. Le troisième aspect mooy les danseurs et percussionnistes madame xam nga ci lu bari fecckat yi ak tëggkat yi nekk ci suñu xew yi mën a fecc lool mën a tëgg lool mais des fois dañu nekk fii ci banlieue bi ba màggat te duñu am notoriété yi duñu am yenn opportunité duñu mën a sax dund ci seen art en réalité. dëgg la bu weesoo ndimbal ñu leen di dimbal. bi ñu bindee ministre mu boole ñu ak ballet national bu Sorano accompagner leen ñu créer une chorégraphie de qualité boo xam ne bi mun na wër àdduna foo xam ne boo ko présenté muy japonais bi muy chinois bi parce que la danse et la percussion c'est un langage universel bu ñu ko encadré monté ko comme ni ñu ko war a monté dina nekk lu am solo donc sur ces 3 projets là festival bi ci loolu lay liggéey. am na solo pour que artiste Guédiawaye yi mun a egg niveau boobu ñu war a egg. ñu bañ a nekk ci banlieue bi rek di ci sonn. donc développement la pour xeex mbëkk mi la voilà donc permettre à ces artistes là d'atteindre le niveau bu ñu war a atteindre. bu weesoo loolu festival moom il faut mu am ay activité mu am activité une soirée de gala. cette soirée de gala là ci dañoo yàgg di ñu defal ñun acteurs culturels ñun artistes dañu yàgg di ñu defal. il est temps que benn jour ñu toog ñu organiser wu ñu rendre hommage ñii du ñu defal. ñu ne dañuy organiser une soirée de gala rendre hommage ñii. woo ñëpp. woo presse bi woo seeni mbokk defar tente bu rafet defar buffet bu am solo woo leen bégal leen rendre leen hommage wax leen lu ñu defal depuis toutes ces années nous on est reconnaissant donc là ça va être ça le lendemain nag permettre artistes yi woy théâtre kat yeeg fecckat yeeg musiciens yi ñoom ñu woy mooy le 23 ñu def soirée de clôture bi je pense que monsieur Oumar Niass dina ñëw ci beneen aspect aussi bu am importance bu bokk ci festival bi mooy l'aspect économique la foire et les panels dina si ñëw gën ko expliquer gën ko leeral donc nous on a fait un festival assez innovant très différent du festival yi doon am toujours en même temps dafa laal sous secteur yëpp parce que des fois dañu doon festival boo xam ne day nekk hip hop mbaa mu nekk danse mbaa mu nekk woy kese mais cette fois ci ñun duñu laal partout mais fexe ba mu nekk festival boo xam ne day am jeexantal maanaam day jur dara lu am solo du nekk rek ay fecc ak i woy ci benn guddi après mu jeex donc concept boobu la ñu bëgg vraiment autorités yi gën ko comprendre ni ko madame Aïda Sow Diawara comprendre gën ko accompagner parce que njariñu askan bi la parce que ñun on pense que ñun ñi man tey maak Oumar yëpp ay conseils municipaux lañu donc ñun suñu devoir mooy fexe ba population yi mun a di gis njariñ ci suñuy liggéey lépp lu ñu liggéey du pour suñuy poche day nekk pour que population yi mun ci njariñu mun ci gis am loo xam ne da leen di avancer lo développement durable duma pare nag te remercier ma la grande dame kii nga xam ne moom moo tax ma nekk li ma nekk parce que ñun artistes yi dañu nekk ay yu doy waar ay rêveurs lañu bu ñu bàyyee rek dañuy réer
mais j'ai une grande dame bu ma ko joxee dépense mu togg su ma ko joxul dépense mu togg lu gën a neex su ma meree mu dëfal ma ah jural ma ay doom macha allah ay doom yu intelligent xam naa intelligence boobu si moom lañu ko jëlee xam naa Monsieur Omar Niass. di nuyu suñu xarit yi fi nekk yëpp y a des partenaires on va les citer wax ci ñoom Touré wax na ko li ñu def dañ ko def pour animer gox bi parce que Guédiawaye la ñu dëkk Guédiawaye la ñu am moom la ñu xam cette dame là c'est une grande dame man xam naa ci dara parce que man maa ngi ñibbi si Sénégal 94 intégré mairie Guédiawaye 98 fekk ko fa comme conseillère en charge de la culture mu jël xaalisam di ci def bu ne carnaval Guédiawaye Touré mi travaillé na ci moom moo jël xaalisam di ci def Cheikh Macky Sall moo fi nekkoon soo ko waxee mu ne aw ma xaalis ala moom mooy génnee xaalisam jox ko Tidiane Gueye ànd ak Touré ak ñoom ñëpp ñu def le carnaval de Guédiawaye mu doon benn label qu'il fallait pérenniser. cette dame là day nettali boppam fi mu jaar ak Guédiawaye moom mooy wax ni fonctionnaire la ñu affecté ko fii mu ñëw ni fii la du ma fi dëkk am fi kër ni non du ma fi dëkk nekk Pikine Saint mu ne du ma dëkk fii mais xamul ni elle va tomber amoureuse de cette ville looloo ko fi tënk mu 72 ak léegi c'est 50 ans su ma jumul 50 ans c'est plus une génération c'est un demi-siècle ku ko nekk ci dëkk servir dëkk bi formé fa ay cadre am fa teranga bokk nit ñi teranga kon dëkk bi desatoo dara dëkk bi mais dëkk bi aussi desalu ko dara parce que façon ndombo tànk bu nekk am na fi nekk na maire u Golf Sud à 2 reprises nekk député vice-président de l'Assemblée nationale kon choix ne pouvait être plus judicieux qu'elle moo tax bi ñu ne festival am rencontre économique culturelle sportive ma ne Touré nañu seet une grande dame te man Maman Aïda laa gisuma keneen et nous avions osé aller chez elle. Moi, maintenant que je le dis, je vais rarement chez les hommes politiques, pour ne pas dire les politiciens. J'entretiens de très bonnes relations avec ñoom ñëpp samay patron la ñu woon ñu liggéey ñu jox ma cër fonk ma fonk leen mais pour ma jóg dem ci ñoom problème la on s'entend nag on se parle mais dama ne ko maman bi ñeme naa dem ci moom pour plusieurs raisons dont entre autres son fils suma patron la sama xarit la nekk secrétaire général ville de Guédiawaye kon dem ci yaayu Mamadou du dara ci man nañ dem ñu dem waxoo honorable député Ndeye Rama mooy dugg si noonu Omar ñu ngi jégalu rek ñu daal di koy dugal. donc suñu lépp la mu dem nag suñu yaay maa doon wax ci sa yaay ci sa tante di sa collègue à l'Assemblée nationale bi ñu la seetsee da nga ni ah kooku de suma yaay la. on a osé venir chez toi te dire que ni xaaw ñu ci yow xaalis cër bi lan lay jox te loolu la ñu gëm gëmuñu leneen loolu la ñu gëm te noonu la ñuy doxee waaw donc kii ñu dem këram mu ne daa ñëw incha allah. mooy si tey jëmmal bis bi député nag yeex na wax député moom honorable moom ku ñu ko wax xam nga ni macha allah am nga lu rëy yaay voté loi yaay defa ni politique yaa koy contrôlé lépp la kon nañ leen fonk jox leen seen cër ko bu ñu ci amee ñaar yu teew ci manifestation bi ah jàpp naa ni kon ñun suñ bu ñu tëddee nelaw di wax ni loolu la ñuy def Touré wax na l'aspect culturel l'aspect économique il y a cette foire qui va démarrer peut-être demain. Inch'Allah bëgg nañu nit ñi ñëw exposer seen produit les gens vont venir pour exposer leurs produits il y aura des panels suba dañuy def benn panel sur la transformation des produits locaux maanaam suñu gàncax bi lan lañ ko mën a changer soppal ñu ko il y aura monsieur Diaby qui est un expert nekk grand prix du chef de l'État Macky Sall décoré na ko pour les innovations technologiques te ngeen lay jógee dem naa ba këram wax ak moom il va venir feegoo ak Mansour Fall mi sol lu weex Mansour monsieur le maire madame le maire dama la koy recommander xale la bu yëngu ci yooyu li muy def ci produit jege presque jege na 46 produits da ngay former accompagner la nga taxaw wane na ko fii ci CREC bi incha allah demee dana def exposé wax ci li muy liggéey sama cousin la doomu Ndeye Ndiaye Gol bi la donc sama mbokk la
ci lu ma yëngut rek mu ngi ci moo tax sànq la ma woon ne ma egsi naa mën na ko kaay fekke moo boole la ak nit ñi ñu xam sa valeur yow nga wane ko ci Guédiawaye gi nga xamante ni fi nga dëkk. Moussa Diaby va venir demain y aura un panel femmes yaa ngi fii Fatou Gaye ngi nële ñoom Nogoy Ndong ñoom Abi Daba ñoom ñëpp nañ ñëw ñu waxtaan ci la mooy valoriser nos produits locaux pour que ñu mën a am de très petites entreprises ñu mën leen accompagner. loolu mooy sabab bi bu ñu jógee ci festival bi incha allah janvier février on va accompagner ces très petites entreprises ça on va le faire. Cofina ce matin ñëw nañu ils sont d'accord sur le principe. Mardi on va parler des métiers du bâtiment métier du bâtiment nag suñ koy wax maçon la menuisier bois la menuisier fer la carreleur la électricien la peintre la lépp la. un jeune de Guédiawaye ingénieur polytechnicien Aliou Bakhoum moom moo ñëw wax ci wax naa ngi la dëkk mi ngi point mais fii la juddoo yaroo fii on a grandi ensemble moom moo ñëw wax ak entrepreneur yi fi nekk la mooy les métiers du bâtiment opportunité d'insertion et d'emploi. ca Guédiawaye dafa changé boo xoolee Guédiawaye comparé aux autres villes même Dakar Guédiawaye a largement changé ca xaaral ba berte bi commencé la tendance va s'inverser nit ñi au lieu ñu dem Dakar boobu waa Dakar ñoo ñëw Guédiawaye parce qu'il y aura plus d'opportunités ici qu'ailleurs bàyyi leen ci xel loolu dëkk bi dafa soppi dafa changé sur toute la ligne cette VDN là qui passe péage lay doon bientôt day dem ba Diamniadio ensuite day dem Saint-Louis kon dëkk bi dafay changé dëkk nag buy changé da ngay ànd ak moom mag yu baax waxoon na ma mu ne ma ñi fekk dem ñoo neex a waxal cette dame là neex naa waxal parce que fekk na dem fekk tey mën naa xalaat fi dëkk bi jëm ça c'est en termes de perspective kon ñoo boo waxee mooy ñun nañu anticiper ci loolu moo waral ndaje bii tey ñu ne nañu waxtaan bu ñu bëggoon mu yaatu ñu def ko ci biti tëgg bi sound bi sonorisation bi ñëpp daw ñëw mais xëy na panel bi ñu am ce panel de qualité moom lañ ko bëggee ku fi ñëw rek am na lu yëkkati moo tax nit ñi ñëw pour déglu nag da ngay déglu loo xamante ni njariñ la nga yóbbaale ko ëllëg mën laa jariñ suñu njaboot yi nga xam ne ñu ngi ca kër ga te bu ñu leen tàlloo loxo duñu mën ti dem. Le jeudi incha allah y aura Cofina et la Banque Atlantique pour parler des financements des très petites entreprises ils ont une ligne pour ça. donc on va en discuter ñu xool ñoom nan lañ mën a jàppale nit ñi ba ñu am tuuti fond mën a am fonds de roulement bu la Mansour formé bu la Diaby formé bu la Aliou Bakhoum tegee ci yoon ñu mën la wutal tuuti fond nga mën a dem. le vendredi Cheikhna Kanouté ñëpp xam nañ ko moo yor tente biologique moom il le fait partout Cheikhna dem na fu ne dem na Amsterdam dem na Dubaï dem na Belgique dem na France fu ne dem na fa exposé mooy ñëw wax ci tente biologique ça c'est le vendredi. le samedi ñu am jeu de l'esprit échec avec monsieur Lay Goumba Lay qui est un grand maître qui habite Guédiawaye suñu xarit la. le samedi toujours avec maître Malick Ndiaye qui est le président de la fédération sénégalaise de Scrabble day ñëw kon loolu la ñu bëgg ci waxi naan bëggu ko ci Guédiawaye loolu moo ñu tax ñu ne nañu ci dem ak xel avec les moyens de bord les moyens de bord nag mooy li nga xamante ni moo jóge ci nit ñi jóge ci mairie bi jóge ci ñi nga xamante ni jàppale nañu pour ñu mën a réaliser cette activité li ñu ci jublu daal mooy bu ñu ci paree incha allah y aura un centre d'encadrement des entreprises yoo xam ne dañu koy créer même si c'est virtuel on va le mettre en place d'ailleurs mi ngi gis tey mooy encadrer entreprise yi. il y a un club des entreprises de Guédiawaye que j'ai créé par panel ñu ngi ci am nañu fi toog Ibou Sow est là donc ñu ngi fi ay benn xamante nañu ñu ngi waxtaan seen biir pour xool lu leen di yokk kon loolu mooy sababu daje bi guddi na dañu am mbégte rek tey parce que bi maman ñëwee man xam naa ne elle est très ponctuelle sànq bi mu woowee 4 heures la ma woo mën na ko ñëwal 5 heures mais xam nga nit ñi woo leen dajale nit moom xam na ci dara et les politique moo jafe te ba ma ko woowee dafa dima démb de sonn naa maa ngi woon ci ay investiture mais nag danaa ñëw incha allah kon maman ñu ngi lay remercier yal na yàlla guddal fan yi yokku sa daraja biral cër yi ba nga fekke waat parce que nag soxla nañ la tey mën nga toog rek loo nga ne mag laa daal seet leen ñeneen mais defaloo ko loolu la woo ñëw man depuis j'étais connu franchement yàlla kese dong moo tax may wax man wax kenn loo xamante ne gawuma ko man sama ñes c'est pas sama ñes mais franchement non seulement man elle me porte c'est son fils wax na ko dem nañu maire yi ñuy présenté ñes mu ne noppi leen kii maa ko gën a xam bi muy doog a ñëw xale bu tuuti la ñu koy binduloo rapport donc ce garçon là maa ko gën a xam et c'est la réalité et je n'ai jamais changé moom it mosuma gis mu changé ci ni muy doxalee ak nit ñi et c'est faire la part des choses enseignante la et l'homme politique et le maire et le député loolu jafe la ci nit kon ñun gën nañ la denk suñu bopp mbébét yi ñuy jëm ak xale yi parce que boo gisee ñuy sonn ci lii pour que ëllëg xale yi am ci luñ jàpp
Modou Mbaye laa xam na bu baax li may wax elle a été dem na Portugal dem na Espagne menuisier la ba ñibbisi am ay projet yooyu dañuy bëgg ku ñu jàppale bu ñu ci jàppalee fixé xale yi dootuñu jël gaal yi parce que nag ku tëdd naaw da nga naan sama doom est-ce que jëlul gaal xale yi nag bu ñu doon def dara dootuñu jël gaal yi xëy na ñëpp mu ñu am liggéey état bi mu ñu jox ñëpp liggéey c'est pas possible mais quand même qu'on crée de petites activités qu'on les forme qu'on les capacite ba ñu seen xel nekk fii bu ñu amee tuuti wecc rek toog loolu nag def naa ñëpp xam nañ ko ñu la ci yaakaar yow gannaaw président de la République ak état bi assemblée nationale yow ñu jàppale ci ba pare les maires doogu ñëw madame Dieye député kontaan nañu vraiment loolu moo doon kàddu yi di leen remercier la sant merci beaucoup. di ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax ñu ngi koy wax merci d'être là parmi nous ce soir di ko wax ne ko kontaan nañu ci accompagnement bi comme ni ko suñu yaay Aïda Sow Diawara di daje et ça me fait trop au cœur, ça me fait plaisir may présenter cérémonie bu mel nii su ngeen déggee may waxee da ngeen xam ne sama xol dafa sedd. ndeysaan ñu tàccuwaat ko Cheikh moom daanaan la. voilà ndeysaan lii ñuy def yàgguñu ci 2012 2013 lañ ko commencé yow ci sa kanam la ñu ko tàmbali mais yàlla xam na ñu ay acteurs culturels lañ parce que je suis professeur en stylisme modélisme fii ci CEDEPS bi ñu nekk yor nañu fi centre de couture d'ailleurs sax ma leen koy informé wala président Abdourahmane ne incha allahu rabi dinaa ñëw adhéré club bi parce que le 13 avril incha allah su yàlla defee mu lépp sorti war nañu dem benn exposition à Paris Champs-Élysées mu bëgg ngeen jàpp ci bu baax a baax incha allah rabi fa représenter la ville de Guédiawaye bëgg naa ngeen taxaw ci bu baax a baax incha allah. Voilà, donc nous allons passer la parole maintenant à monsieur Moustapha Gueye. De denrées alimentaires et de produits artisanaux suba à partir de demain et jusqu'à vendredi dinañu exposer kon activité bi nekk na une activité bu am solo pour notre commune Wakhinane Nimzatt mais également pour la ville de Guédiawaye parce que loolu dafay dugg en droite ligne avec ce qu'on appelle l'économie sociale et solidaire. Cette économie sociale et solidaire sunu collectivités territoriales yi dañ ko war a porter accompagner leen renforcer leen gunge leen ndax ñoom li ñuy représenter ak li ñu mën a représenter en termes d'insertion des jeunes en termes de formation des jeunes et des femmes mais également en termes de recettes yu mën a dem ci municipalité yi donc da ngeen ma jël un peu au dépourvu parce que je ne m'attendais pas à prendre la parole mais xam leen ne rek gars yi kontaan nañ ci initiative bi nous sommes de tout cœur avec vous man demain et pour toute la semaine je serai dans les panels pour essayer de participer voilà maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax di kontaan si ñëpp merci beaucoup. merci jërëjëf audience et la position de la galerie ne reste pas changée. Voilà, nous sommes une structure qui fait la promotion des artistes. Des expositions comme ça, vraiment, ça nous donne le plaisir de les accueillir à la Galerie nationale. Parce qu'en général, on disait que la Galerie nationale, c'est une consécration. Mais nous, actuellement, avec l'équipe actuelle de la Galerie, on ne croit pas à ça. Voilà, parce que ceux qui se disent consécration, ils sont déjà connus au niveau du Sénégal. Et maintenant, nous voulons descendre vers les jeunes qui ne sont pas connus pour pouvoir les exposer à la galerie afin que peut-être le public puisse les connaître. Et encore une fois, je remercie beaucoup. Et je suis très honoré d'être là aujourd'hui, surtout à côté de maman Aïda Sow Diawara, que j'ai l'habitude de voir à la télé. Je n'ai jamais eu l'occasion d'être à côté d'elle. Vraiment, je vous remercie beaucoup, madame. Et moi, je suis de la commune de Grayoff. Mais chaque fois, j'entends vos efforts au niveau des communes, surtout la commune de Yoff, de Golf. Vraiment, je suis très honoré, quoi. Voilà, je ne serai pas à monopoliser la parole. Je vous remercie encore une fois parce que pour vous dire que vraiment, je suis très, très honoré d'être là aujourd'hui parmi vous. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup, monsieur Manga, Galerie nationale. Mais nous, qui a xamante ni moom moo accès des gars Aïssatou Choupa de la mairie de la commune de Wakhinane Nimzatt kooku c'est ma sœur. Maintenant président jërëngone dañuy dem daal di jox kàddu gi ki nga xamante ni moo fi teewal avant suñu yaay moom moo fi teewal jigéen ñi parce que aussi tamit ku ñu ràññee la dans le département de Guédiawaye mu nekk jigéen bu jàmbaar nekk jigéen bu am jom nekk jigéen bu nangoo jàppale bu social nekk jigéen boo xamante ni franchement ku ñu fier na ci moom et sur ce jërëngone Oumar Niass ñi nga xam ne moo ma yar mook Abdourahmane ñoo ma yar fii ci commune Wakhinane Nimzatt ma màggee fi
defe fi sama lépp ba yàlla def ma fi lim ma fi def tey ma nekk une militante du Parti démocratique sénégalais ñëw ànd ak délégation bu mag ci département bi. may nuyu de passage aussi sama maman honorable Aïda Sow Diawara ñoo àndoon fan yi ci COP bi ma sonal ko ba dee ñoo nekkoon ci COP 28 fële à Dubaï ma sonal ko ba dee xam naa wala may wàcc sax wëyam bi il faut ma wëy ko fi ba pare soog a wàcc. may nuyu aussi le représentant du ministère di nuyu aussi tous les acteurs culturels yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi rawatina la commune de Wakhinane Nimzatt. may wax rek ne yéen suñ leen jàppalewul xawma ku leen di jàppale nous en tant que porteur de voix ñun ñooy ñi war a promouvoir suñu acteurs culturels yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi rawatina suñu commune bi nga xam ne mooy Wakhinane Nimzatt. man depuis hier j'étais un peu souffrante mais dama ne lu ma mën ci def rek dinaa forcer pour ñëw teew ci bés bi incha allah loolu moo tax ma ñëw ànd ak délégation bi nga xam ne nii ñoom laa àndal. may wax rek ne festival bi man de dama leen ciy ñaanal plein succès parce que su réussir rek ñun waa doomu Géejawaay suñu réussite la ñun ñëpp su échecee ñun ñëpp a échec kon dañ leen di ñaanal une réussite totale. may wax rek ne promotion bi nga xamante ne bi moom laa bëgg ci produits locaux yi nga xam ne ni moom la ñuy liggéey fii te ngeen war ci def ay exposition war a organiser aussi des panels loolu yaakaar naa ne ñëpp a ci war a ñëw teew. ñëpp ci war a ñëw teew xool liggéey bi nga xamante ne bii suñu acteurs yi fii ñu ngi koy liggéey ci département de Guédiawaye surtout volet économique bi nga xam ne sama tonton Omar Niass wax na ko loolu dañ ci war a jàppale jigéen ñi. parce que nag damay dégg jigéen ñi souvent ñuy wax naan produits locaux dañu war a def consommer local mais nit ñi ba léegi consommer local boobu appliqué guñ ko da ngay gis ku fi bàyyi fi nga dëkk sa gox. ñu fay def ay produits locaux nga teg ko fa dem ci supermarché yi wala ngay dem ay produits yoo xam ne dañ ko importer di ko jënd te loolu waratuñu dañu war a jàppale suñu acteurs yi nga xam ne ni ñooy yëngu ci développement rawatina aussi tam ñi nga xam ne ñooy yëngu ci culture bi. man de bés si ki tey xam naa ne nag dama am benn chanteur muy Wally Seck waaye bés si ki tey bàyyi naa ko bés si ki tey suñu chanteurs yi nga xam ne ñoo nekk fi di yëngu ci culture man ñooñu lay promouvoir liñ naan balaa ngay laax jaay. da ngay laax lekk ba pare kon ñun dañoo war a laax lekk ba pare kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax a baax initiateurs yi parce que nag c'était pas évident ñu def boole ma ci marraine yi mënoon nañ dem xool ñeneen mais dañu xool xëy na lan laay tekk ci gox bi moo tax ñu boole ma ci kon ma leen ciy sant di leen ci gërëm di leen di ñaanal aussi plein succès di nuyu encore une fois suñu maman Aïda Sow Diawara mu nekk une référence dans le département de Guédiawaye je pense que moom foo tuddee turam rek ñëpp a ko xam parce que gis nañ liggéey bu baax bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci département de Guédiawaye kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wër di ñaan mu mottali waaye nag leneen li moo xam naa dama koy lepp ba beneen yoon rek incha allah sama candidat baa ngi ñëw 2024. mais da nga waxoon bu baax a baax di tàmbale nuyoo bi suñu yaay honorable député Aïda Sow Diawara yaay booy ñu lay nuyu bu baax di leen ziar di nuyu honorable député Ndeye Rama Gueye si sa xoban naa sax ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar bu baax a baax di nuyu monsieur le maire Omar Niass maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di nuyu monsieur le maire monsieur Manga représentant du ministère de la culture di nuyu Abdourahmane Touré ñu ngi ànd ak délégation boo xam ne ñu ngi ànd ak suñu kilifa mooy koo xam ne moom mooy suñu kilifa si commune bi muy chef de l' administration muy le secrétaire municipal Ibrahima Gueye moo xam ne suñu kilifa la suñu lépp mu jox ñu ndigal moom jëfe rek moo tax ñu jël kàddu ànd ak encore ak suñu daaf bi mooy madame Khady Aaj bokk si délégation boo xam ne ñoo ànd ak monsieur le maire Racine Talla ànd ak Astou Sène mooy chef de service culture commune Wakhinane Nimzatt ak suñu frère Nayler ñu ngi nuyu ñëpp di ziar bu baax a baax di rafetlu jotaay bi di ñaan yàlla foofu monsieur Touré ak monsieur Niass activité bi ñu ko organisé ni foire bi suñu borom def si jàmm bu bëri monsieur le maire bëggoon na fi teew mais dafa tukki nekkul fi mais moo tax nañ yónnee SGL secrétaire municipal ak daaf bi ak Soupa ak mon Ibrahima Dramé pour ñu ñëw teew fii nii mais ñoom bu ñu waxee si tur monsieur le maire mu doon mbay sax suñu yaay Aïda Sow Diawara moo si tur monsieur le maire Racine Talla parce que sërëm la
magam la xaritam la léppam la moom bu fi teewee rek mën naa wax sax ñun amuñ fi kàddu moom teewal na jëm Racine Talla fii nii yaay boo yow kese bu ñu wax si tur Racine Talla mais ñu ñaan yàlla assistant bi yëpp suñu boon defal ñu jàmm defal ñu sutura foire bi nga yàlla def may plein succès defal ko ñëpp def aar ñu sàmm njaboot bi barke lépp luñ si séntu ñu kawee suñu joon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp merci beaucoup. jërëjëf merci. honorable député ci ay kàddoom. damay faral di dégg suma mag. ndeysaan muy wax naan man je suis un vrai doomu Guédiawaye. mais ci ay paroles am moom dañu gis ne. moom aussi c'est une vraie doomu Guédiawaye. wane na ko. Voilà, maintenant sans plus tarder. Nous allons donner la parole. mooy kan. mooy borom golf. mooy kan. ki ni jël cër bi jox ko. ba tey moom la imaam yi di rëccu. ki ni jël cër jox ko. ba tey moom la délégué di rëccu. ki ni jël cër bi jox ko moom la waa golf di rëccu. ki ni jël cër bi jox ko mooy sunu yaay Aïda Sow Diawara. yaay Guédiawaye yaay communicateur traditionnel yi yaay di toog waaye képp ku fi toog am nga yaay tàcc leen ko bu baax a baax a baax. ay jërëjëf maman de valeur yow yaay sunu yaay yow bi yaay ku ko am loo di wax saa yi. billaay ku ko am loo di wax. ji yaay ku ko am loo di wax. bi yaay saay. ji yaay ku ko am loo di wax. yaay dañuy bañ a guddal rek waaye buñ la woowee foog ngewal yëngu. yow buñ la woowee foog ngewal yëngu bañ a guddal. auzu billaahi mina seytaane rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim barke sëñ Fall. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu. am bëgg nee na sax daf may débauché. waaye la ñu nekk tukki fu ma tourné ne ko Amadou Ba loolu lay wax naan sama waay bi dina ko wax. léegi mu ne daf may yóbbu Doha ma ne ko ba leen ma joxee valise bu ko jar de ma ñëw waaye daal pour le moment maa ngi ci Amadou Ba. loolu yëpp day wane rek cofeel bi nekk suñu diggante. sama beneen doom ñëw léegi muy Bas Mbàkke noonu laa ko lakkale moom itamit. waaye nag di nga xam ne nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo ñi nga xam ne ñoo ma fi tax a ñëw. muy Abdourahmane ak Omar ñooñu samay doom lañu ba ma leen di xam ak léegi ëpp na 30 ans léegi Thiam wax na ne moom dafa jaaxle ndax ñu ngi wax 72 te moom 92 la judd moo wax sama sët maase kon yow sa maam laa sa chéri la di wax ne Abdourahmane dama ko xam ci culture laa ko xamee boobu maa ngi nekk conseillère adjointe chargée de la culture ma ne ma xool daal Guédiawaye homme de culture yi fi nekk te kenn du leen dégg ku xëy rek sol sa dàll dem Dakar ma ne nañ organiser Guédiawaye parce que Guédiawaye gis ngeen ne amul benn industrie bu fi ne ma ne mais culture boobu mën nañ ko organiser bi ñun ñu am ay industrie culturelle au niveau de Guédiawaye donc ci laa créé le carnaval de Guédiawaye parce que boobu ñu ngi lëkkaloo ak waa Grande Sainte ñoom ñu am le carnaval de Grande Sainte ma jël image boobu indi ko fii ba tax année bu ne dama daan organiser commune bu ne organiser ñun ñëpp ñu defarle vers le stade Amadou Barry malheureusement xam ngeen ne mandat moom bu jeexee rek jeex na ki ñëw bu ko neexee continuer li nga def bu ko neexee bàyyi def leneen mais defe naa bu ñu ko continuer woon tey Guédiawaye romb na fii waaye nag il n'est jamais trop tard parce que ñoom jóg nañu pour dox ko ma lay féliciter di la encourager ndax li nga nekk da nga ko gëm ndax boo ko gëmul woon depuis le temps ma xam la ci ngay xale bu tuuti ba léegi ça veut dire que loo gëm la ñun nag loo gëm rek yàlla jàppale la ci may ñëw ci Omar Niass bi ñu koy xam moom tam xale bu tuuti la mais yar bi ma xamoon ci moom dëggute bi ma xamoon ci moom ñàkk caaxaan bi ma xam ci moom ba léegi loolu moo nekk ci Omar Niass muy xale bu baax man de dama ko bëgg te yàlla tax parce que xale bu baax mag da lay bëgg xale bu mag wan ginnaaw rek na nga xoolaal sa bopp waaye xale bu taxaw mag téye la jàppale di la seedeel lu baax booyee ba nga xam ne ci yaa ngi ci yoon bu baax kon boo leen àndee yaa Abdourahmane seet si ma soxla boo mënti am dama koy bàyyi ñëw wuy si leen Galerie Nationale ndax nag dëgg la mag la àndoon sama cër waaye nag pour pousse leen ngeen gën a am fit am modèle moo tax ma ñëw ànd ak yéen jàppale leen ci bés bii di nuyu nag le représentant du ministre Aliou Sow di sama doom moom i tamit sama doom bu baax c'est dommage que bi ma koy wax lii fekk na amee yeneen activité defe naa bi ma koy mujjee yónnee message mu nga jëm Émirats arabes moo tax ma wan la sax message bi ma yónnee pour nga xam ne que mu ngi ci mais temps moo xat tout comme man sama temps dafa xat lool gis nga ci suba dama xëy assemblée après dem ci parti communique chinois fa laa jógee jubal si ñii dama leen téléphone rek xaar leen ma gaaw sama koñ ñu ànd ñëw donc nekk na loo xam ne fonk leen moo tax sama géwél bi ma ko ne nañ dem mu ne ma comme yow sa yaram du metti man sama yaram day metti man du ma dem donc loolu yëpp pour fonk leen di wax ne Ndeye Rama mi
ak Xafor Touré ak sama taaw ñoo bokkoon classe kon Ndeye Rama sama doom la Xafor sama doom la ñoo bokkoon ak sama taaw classe fii ci lycée Limamoulaye Amar Niass wax na ko sànq biñ ma fi affecté en 72 boobu presque Guédiawaye àll la boobu dañuy wàcc préfecture dox ak tànk ba Pikine Est mais nga xam ne kenn bëggu fi woon dëkk kenn bëggu fi woon am kër fi ma dëkk nii dañ ne les enseignants de Guédiawaye sont prioritaires ku bëgg ñu jox la kër ma ne yàlla tere man kay bëgguma amo bi soa bi la tuddoon boo joxee 5000 ñu jox la kër ma joxe 5000 ba mu yàgg ma nangu ko ne mukk du ma dëkk fii mais yàlla ñi tax yéeneem yàlla ak dogalam sama borom kër ba muy jënd fii kër yëgu ma dafa ñëw rek ne ma jënd naa kër ma ne ah bu xale yi màggee dinañ ko soxla parce que imaginer wu ma woon dëkk fi mais yàlla moo ne fii laay dëkk fii la sama lépp nekk tey jii moom daf ma naan dañuy dellu Dakar ndax aw ma vie de famille ma ne ko non non man mënatumaa toxu mag du toxu fii laay des kon Guédiawaye dafa avancé bu baax a baax a baax Guédiawaye avancé na te lii ngeen di def bu leen ko xeeb parce que déjà am ngeen ouverture galerie nationale mun ngeen am orchestre national mu ubbeeku mu am ñu ci dugg mun ngeen am leneen ak leneen ak leneen mun ngeen am leneen ak leneen ballet national mun ngeen ci am li ngeen fi mën a am bare na mais nag xam naa fi acteurs yu bare yoo xam ne gisuma leen fi xëy na avec le temps dinañ ñëw mais il faut que ngeen associer tous les acteurs mooy tax ngeen am punch bi ngeen war a am mooy tax ñu teg leen fi ñu leen war a teg mooy tax ñu jox leen pouvoir bi ngeen war a am parce que tey jii Guédiawaye ne doit pas rester derrière boo xoolee téléfilm yi waa Guédiawaye rek ci ne kon nag Guédiawaye moom vraiment am na ay acteurs culturels yu valables yéen nag vous êtes les kii yéen ay ambassadeurs yi en tout cas man lu ma mun dinaa ko def parce que dinaa fexe ba ngeen toog ak Aliou Sow incha allah bu ma ko bunulee xëcc mu ñëw dinaa def lu ma mën it pour xëcc ko même bu dee dernier jour mu ñëw même bu dee 1 minute ngeen gis ko xam ne yëg na leen su fekkee ne jotam may tam dinaa fexe ba yóbbu leen ngeen toog ak moom ak ñeneen ñoo xam ne mun nañ ko Rama ngi nii toog ñoo bokk assemblée donc dinañu xeex lu ñu mun dinaa ko ci boole ndax li xale man di xale mun mag munu ko xëy na dinaa koy yónni ne ko demal fii comme tàmm naa ko yónni biñ nekkee Dubaï yëpp moo may doxal sama yóbbante donc loolu dinañ joxante loxo dinañ lëkkaloo ñun ñëpp Guédiawaye yëpp parce que lii du politique lii bi ngeen ñëwee sama kër sax wax ngeen ne tuddeewuñu la ko ndax politique mais dañ la ko tuddee ndax yaay sunu yaay mais nag Guédiawaye tey am na benn chance kenn xeexu fi ndax politique kenn saagawu fi ndax politique Bass Mbacké nga ne sama doom la sama conseil municipal la bokkoon mais lu ma neex na ko lu ma bëgg na ko kon loolu day wone ni ñu nekk Fatou Younous Aïdara nga ne PDS la bokk Aliou Sall sama doom xëy na dina ñëw mais dinaa ko téléphoné ko léekat foog nga dem ci nen ni Fatoumata Tall dafa tukkoon barki biig la ñëw xëy na moom it dina ñëw en tout cas lu ma ci mun dinaa ko def ba ngeen xam ne ñit ñi yëg nañ leen ñit ñi dugal ci seen loxo ba tax en tout cas foo leen bëgg a yegg ngeen yegg fa en tout cas maa ngi leen di féliciter di leen encourager di wax seen DJ bi seen géwél yi ñoom ñëpp ci la ñu bokk communicateur traditionnel ci la ñu bokk ñëpp a ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir gisuma fi nag sama bras droit Adama Ngom Adama Ngom waaw donc vraiment non dina ñëw incha allah dinaa ko téléphone mu ñëw dinaa ko wax communicateur yëpp di ñëw incha allah. on est là. yaay borom baax la. yàlla na yàlla jàmmal. yàlla na yàlla suturaal. yàlla na yàlla defal jàpp. bu dëgg yàlla Sénégal. merci mon ami. merci beaucoup. merci beaucoup. du ma ñëw nag commune de Wakhinane ba dem. te du ma tudd sama xarit. sama càmmeñ mooy le maire Racine Talla. Racine Talla dafa nekk maire ma nekk maire mais dafa daan koo da daan jot mu jënd 10 tonnes de riz yónnee ma ne maa la ko dimbalee. loolu du ñëpp ko mun. kon nekku fi waaye ñi mu yónni na ngeen ko joxal sama yóbbante te xam naa ne bu nekkoon fii dina ñëw taxaw fii ndax moom it ku bëgg a Wakhinane la turu Wakhinane moom dañ ci bind Racine Talla donc bu fi nekkoon dina ñëw waaye nekku fi waaye maa ngi leen di féliciter di leen encourager ci turu Racine Talla ndax wax dëgg yàlla donc may wax ne gërëm naa ñëpp Ahmed Aïdara tamit sama doom la xam ngeen ne ngeen man dama nekk Guédiawaye Ahmed Aïdara le maire de la ville sama doom la xaw ma tax nekku fi waaye bu ma gisee naa xëcc noppi ne ko demal donc vraiment Guédiawaye daal benn la ñun ñëpp ñoo bokk day ñoo bokk baay bu politique jotee nag ku ne dem fa nga bokk waaye bu defar dëkk bi jotee ñun ñëpp ñu joxante loxo bokk ndey bokk baay defar dëkk bi bu dox kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax nag ne kon ouvrir naa officiellement le festival bokk Wakhinane kon maa ngi leen di gërëm di leen sant
di wax ne xëy na doo leen ma gis toujours parce que suba ak mercredi dama xat lool mais xëy na jeudi wala vendredi en tout cas dinaa ñëw voilà vendredi kon dinaa dellu si waat incha allah bu soobee yàlla maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal une très bonne réussite ngeen jóge ci ba am ci leneen lu ëpp seen njort vraiment. jërëjëf yaay Boubacar. ZTV 60. Le Sénégal en image.